gars yi yow xaalis dama waroon jox yaa. non loolu am benn. am leer nañ ah saa yi teg si ay paa la ko teg di lii. waaw ci ay sa waay moo bëri paa mais xam naa paa yi tey daa tiiwul rek sa waay. saa yi sa paa yi. lu ma daal la ne pas déranger moo ko teg. lu ma daal ne pas déranger moo ko teg. paa yi wooyee nañ ma fu ne. nan la defal sarax yi. man naa ne lépp waaw waaw. avant Balla Gaye di sëgg. waaw. sama benn maara woo na ma ne ma fekkee xaalis bi démb ci suba la wax de ci suba gi. waaw Balla ñëwagul stade mu ne ma xaalis bu fekkee tegoo di nga teg. boo ko mënee récupérer dama nga récupérer ko nga bàyyi. Balla day daaru ma ne ko non non loolu du ma ko def ndax sama. ndax kàddu moo gën a fort signature pour ma. dëgg la waaw ndax bu ma waxatee sama morom góor ma ñëwaat. MK mii démb woo naa ko ne ko avant Balla di sëgg ne ko bu la neexee dama nga jox xaalis bi Saliou Global mu ne loolu pour lan ma ne ko xam naa ne Balla day ñàkk. léegi loolu bëgg naa ci wax tuuti. waaw parce que souvent gars yi bari dañuy teg. mais dañuy ñëw ba ci bëgg lamb ji bëgg teg. te man doxee ma noonu. yow doxee woon noonu mais wóor. man soo yëg yow bu yàggee faaw nga defal contrat rek lii. non man soo ma joxee ay millions. waaw xas ba teg ba pare. waaw ki nga war a tegal mu jox ma ba pare. waaw wallaahi boo demoon jéggi dal bi ñëwaat sax du ma la jox xaalis. soo yónnee ko si. non non teg nga ba pare man moom balaa mu jeex rek. balaa mu jeex. MK mii woo naa ko avant Balla di sëgg ma ne ko dox bu la neexee dama nga jox xaalis bi Saliou Global Balla day ñàkk. Balla day ñàkk. waaw ndax ñu xamoon nañ. mais nag xam nga nu la am daal xaalis bi toll nii. déedéet mukk ci am bu ngeen ma woowee ne ma gars yi ñu ngi fi place Saliou. waaw ma jël xaalis bi dama ko bañ sax gis nga moto laa yor mais indi ma moto. dëgg la taxi laa jël na ko na ñaan. waaw wóorul parce que gars yi bëri ñu ngi naan ma dama jox Saliou xaalisam stade la ma gars yi fekk. dëgg la dama Saliou gañ dama nga jox Saliou xaalisam. maa ngi doon ragal sax jël sama moto bi leneen fekkaat bañ parce que xaalis dafa bëri. waaw dëgg la moo tax ma yeewu ndànk jël sac bi. jël taxi ñëw. mais xamal na Sénégalais ni yoroo dara échange tam ñu lay kare naan yaakaar gars yi tegal nañ. non man teggiwu ma. waaw kay xaram ne woon yaa ñëw ci yow. wax ja waaw Saliou Global moo taxawoon ne. waaw bis bu Liss Ndiago daanee. waaw bis bu Ada Fass daanee Liss Ndiago. waaw mu yëkkati 1 million may fa MK. ah mais dina ko def loolu moom balaa caméra bi fay da koy def moom. waaw na ko def. loolu kay fay caméra bi rek. bu fekkee dina ko def. non da nga def loolu. xaaral def ci bor. waaw saa yi appel yi lay bañ mu bari. non du loolu. Saliou yow moom ñëwee ngay appel moom xam naa ne moom. man moom bu paree non dimbali ma ci loolu loolu. waxal la loolu moom dama dimbali rek. Saliou kon MMK. waaw affaire baa ngi noonu. léegi incha allah waaw man sa kàddu gi ci ñii laay pare pour parier léegi. Bébé Gouy Gui Sa Thiès Ada Fass képp ku ñuy bëreel nag pare naa pour parier ci léegi. ci ñett ñooñu. waaw Bébé Gouy Gui Sa Thiès Ada Fass. jeex na ngom laa daan. Saliou lan ngay wax gars yi balaa muy wàcc. kontaan naa si quoi. parce que gars yi borom baax lañ xam nga. ay liggéeykat lañ. mais ñu xamul dañoo nekk di wax quoi. mais nag mais Saliou xanaa tey wala suba di nga seeti Arafat di nga seeti. non ni loolu damay seeti Arafat damay seeti. parce que moom Arafat jege nañ leen téléphone. waaw gis naa loolu. ni mu nekkee sa mbër loolu la nekkee sa mbër moo tax boo koy seeti moom man a yow faaw ñu ànd ci incha allahu rabbi. waaw Ada ni mu nekkee mbër noonu la nekkee sa mbër ndax man ci Ada laa tegoon. Ada jàpp na Ada lu mu dee may dama 1 million kon. waaw macha allah MK acca kaddu bu mujj ñu daal di wàcce li nga xamante ne moom mooy caméra yi lan ngay daal di wax gars yi rek. waaw di am mbégte bu baax a baax rek. nga xam ni foo la nag quoi parce que Sénégalais tamit waaw moom na ko gars yi bañ a jàppee parce que gars yi bari ñu ngi xas booy naan non. dem leen liggéey yeeg nangam naam Saliou bu place liggéey kaam na lu fekk. loolu moom du dara non man damaa bëgg a xam gars yi nee lii man mënu maa may xaalis. dëgg la comprends nga man gars yi xam laa xam. gars yi téléphone yëpp na mais ñun Sénégal yi nekk. am nañ droit far ku ñu neex. dëgg la te léegi sport bi ñun ñoo ko moom quoi dañ def quoi. dëgg la dañuy dundal sport quoi. mais da ngay dégg koo xam ne xamul la bëgg laa siisee. te ànd noonu quoi. dëgg la comprends nga mais wax mu ñaaw nag ni nga ko waxee noonu jógul fa mu dëgg. fa mu jógee la dëgg. comprendre nga gars yi na leen bàyyi ñëwaat ñi nga xam ne yàlla moo leen sàkk pour ñuy wax rek nañuy wax quoi am na mu solo. macha allah. aja jaa ngeen jëf. gars yi ñu ngi nii Ngom l'argent mu ngi nii Saliou Global mu ngi nii Cheikh a ngi nii MK. waaw xaalis bi nag ñëw na. indi nga ko. gars yi nag am naan ba xam dëgg laa du dëgg yow yaa téewoon xaalis bi léegi nag ku nekk nag ku gagné woon comme ni ñu ko defee woon dañ lay daal di joxaat sa xaalis yow yaa téewoon xaalis bi tey lan ngay wax gars yi ak xaalis ba xam ñëw na. waaw non ginnaaw bi ñu sant yàlla rek jël ci yëndu bi. comme que yàlla dogal lamb ji jéem si jàmm ak salaam. diggante kii Ngom. ak Saliou Global business. Sall dafa tegoon ci Siteu 2 millions. waaw Ngom teg ci Balla Gaye 4 millions. Ngom waaw. waaw. 4 wala 5. 3 waaw mu teg ci Balla Gaye 3 millions. léegi tamit Cheikh mi tamit. yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko. Cheikh waaw moom tamit mu tegoon ci
Liss Ndiago 3 millions Saliou tamit teg ci kii teg ci Ada Fass tamit 3 millions quoi. waaw mais yàlla dogal na nag xaalis bi yëpp nag Saliou moom moo teggi moom. ana xaalis bi saa yi. xaalis moom mu ngi nii. waaw Saliou moom dama yaakaar. saa bi nga ko defoon de. mais ñu bëri na Sénégal jàpp nañu di nga daw xaalis bi de gars yi ñu ngi naan non saa yi dina ko yóbbu ñu dénk la ay millions. non mais waaw ñu bëri gars yi gis naa ñu bëri sama commentaire. waaw waxal ko naan ma xaalis bu booy teg. waaw jël ko nga daw nga dem tukki man du ma def loolu. dëgg la waaw parce que même bu dul dara sax. waaw ñi nga xam ne ñoom lay àndal quoi. sama kilifa ku ci mel ni ñoom xam nga. bëgguma tudd seen tur quoi. waaw dëgg la du ma yàq seen image. dëgg la waaw te ma yorewuñu ma ci loolu quoi. dëgg la mais man li may laaj mooy. waaw Saliou xanaa dafa am ay mara yu koy dégg. non Saliou kay ngeen Saliou. parce que Saliou xaalis bi moom moo teggi lépp. Saliou nag tey nga dee ak ay appel de lii. xaalis bi lépp nag Saliou moo ko teggi. ma ne ko cey lii nag natt baa ngi nii de. waaw xaalis bi yëpp nag. ma ne ko àllarba jaa ngi nii de àllarbay Saliou ji. kala non ñoom ñëpp appel naa leen jël ku nekk wax sa soxla. xaalis bi yëpp daal mu ngi nii. xaalis baa ngi nii. Saliou moo ko teggi Saliou. xaalis baa ngi nii Saliou moo ko teggi. macha allah. Saliou. yaa ngi moom de. yëkkatil ma affaire gars yi gis ko. yëpp daal mu ngi nii. ci sama waay yi. parce que gars yi bërëb lañu xam sénégalais yi. non lii moom ay boutique la moom. ci sama waay yi wala Chine ak Dubaï yu bari. man nag ay Chine ak Dubaï yu bari la dem jëndi matériel. Ngom. nga mu da ngaa mel ngaa jaaxle instant yi. non dara sax mais nag la ko wax. xaalis bi méttiwu ma de. mais xëy na sax defet bi moo ma gën a métti quoi man ku nekk mënoon na ma daan sauf Siteu. ndax xam nga rek après takk rajo yi après yow fan ngay waxeet yi man su ma amee lu may wax rek dama naan suñu waa yi moom defal nañu lu nekk ci làmb. dëgg la comprendre nga daanal nañu Yékini daanal ñu Modou Lo ñaari yoon defal ñu lu nekk mën duñu defal lu ñu defalul woon. dëgg la dañuy jàppaleel booy bi rek te dem toog. maa ngi ñëwaat yow xaamu ñëw si ginnaaw bi nga MMK. waaw xaalis instant bi ñu tiim Saliou moo ko gagné dama bëgg a wax Saliou mu wax ma yan moo lay wax sénégalais yi nga xamante ne tey recevoir nga xaalis bi fan la tegoon ni ko Balla Gaye Siteu da koy daan fan la tegoon ka ni Ada Fass day daan ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago loolu lépp bëgg naa xalaat saay mais doom lay man de xam nga rek man moom Ada Fass daa nekk sama mbër quoi te même bu doon 10 millions sax ñu mën a teg si moom parce que moom xale la quoi moo gën a nekk si yoonu làmb nga yoon Balla Gaye yoonu làmb comprendre nga sañ-sañ bu baax rek la am rek ba teg ko quoi mais nekkul loo xam ne parce que des fois da ngay gis commentaire kii wax fii dugg fii mais ñun xam nañ quoi comprendre nga mais gars yi nekk si commentaire di wax ay waxi négatif di wax si loo xam ne xamoo dañ bàyyi yooyu quoi parce que àdduna am solo comprendre nga parce que ay jeunes lañ ay ndaw la ñun yaakaaruñu si lii quoi dëgg la yaa ngi gis vidéo bi ñu ngi si daara ñu di liggéey macha allah ñun lii mënu ñoo may xaalis comprendre nga dëgg la li ñu war a nekk ñu ngi si nekk soxlañu alalu jàmm ñu ngi si war a def li ñu war a nekk dëgg la mais nit ñi nag duñ tee ñu wax quoi mais loolu mooy nit nag parce que nit ñi moom ku baax fu mu nekk dañuy gis ku bon mais sant yàlla quoi mais sama doom day moom gaa yërëm saay day sangu rek saay Cheikh yow de lañ gagné tey nga ñëw teew ñu joxe xaalis tey lan ngay wax ak lan ngay wax li nga xamante ne mooy Sénégal yi waaw soo gisee loolu yaa ngi dégg olof naan gor ca wax ji comme que ñoo tax woon wax ko ne kii su gañee yaa moom lii comme que dem nañ ba nga xam ne li ñu lee woon jeex na kenn ku ne li nga xam ne waxoon nga ko loolu tax ñu ñëw taxaw pour prouver ko def li nga xam ni moom moo ñu fi andi woon muy jël xaalis teg yàlla dogal nañ dañ doon parier mu gañe te avant dara dañ daan parier di gañe kon tey su lii amee dañuy sant yàlla xam ni xëcc bu daggul digg waaw loolu képp kon daal yéen moom casino miin na moom sama sangu ma sangu woon barki dem moom wax dëgg yàlla li ko waraloon mooy perte gi ma perte bee moom daf maa bett trop daf laa bett ma ñëw parce que mosoo woon am yaakaar que ni Balla Gaye dina daan mosuma Liss Ndiago bokk Liss Ndiago moom dama amoon gëm-gëm ni day daan Ada Fass loolu tax ma yëkkati sama xaalis teg ci waaye dama ko doon karaat ci Balla Gaye pour mën a jotaat yàlla dogal li am kon daal yow moom perte nga luut perte la si dawul perte la perte yow moom li nga perte daa réew moom yow moom saa yi li nga perte daa réew di Ngom tey yow nga tegoon yow daf mel moom tamit dafa perte de waaw man nag daanaka ci Ada Fass moom Ada Fass si nga gagné Ada Fass moom gagné naa ci waaw ci Balla Gaye moom li ma ci perte xaw naa kii ak man daal waaw Ada Fass ki ma ci tegoon moom bëriwul 1 million rek lañ tegoon waaw man moom ñaari ci Ada Fass laa pare woon pour teg ak Balla Gaye Balla Gaye nag ñun gisoon nañ ko ci état liggéey na sonn nañ ci combat ñun lépp xam nañ ko mais xëy na yàlla moo ñëw dogalam global tamit li mu jël nii wërsëgam la ko waaw du ko loo xam ne ay lii bu ci kenn dugal que ni ay daal lii ay affaire maara xam naa nag am nay paa moom loolu moom leer na moom global am na ay paa waaw ndax millions yii moom ni mu def ba daas ko moom man xam naa ne am nay paa ak li tax mu ñëw risqué daal di dem ci Siteu nga xaw ma Siteu la ak lan mais nag méttiwut après yeneen lamb yi ñoo ngi fii ñun tamit ay xale lañ ñu ngi xaar xam nga pare nañ pour lépp
keneen ko pare pour kii rek. pare nañ lamb yi ñoo ngi fi daal. pare nañ pour lépp après xam nga. waaw lamb bu amaat daal incha allah nga pare nga pour teg. waaw lii moom toog sax na moom di ko xalaat. mais Saliou mi ngi fi de Saliou moom ko pare rek boo ko gàddoo indi moom ah. man moom instant yii combat Ada Fass bu taxawaatee. waaw ak comme Saliou moom comme que ñam na ko neex na moom. waaw yaakaar moom mënuñ ko bàyyi ko. ah. mais man lenn ñam naa ko neex na bàyyi naa ko moom amul fenn. waaw instant bi xam nga Saliou mi fi mu taxaw nii tim lii moo gën a jékku ci ku taxaw ko pare pour ñëw. mu léewtoo ak yow. dimanche lamb amal na. dimanche. ah non ngom moo xam naa rek ngom. waaw dimanche Gaston production ñoo ñu woo Arène Nationale diggante Gris Bombardier ak Jackson. waaw nga dëgg. waaw foofu man ma fay teg. ah ci Bébé Gouy Gui laay teg. non tey nga. ah Bébé Gouy Gui. ak Eumeu man su may teg. ci Bébé Gouy Gui laay teg. Bébé Gouy Gui moom loo ci ñemee ñàkk. ah loolu bu ñu si yeggee incha allah dinañ ci daal def ah. même man Bébé Gouy. waaw Bébé Gouy. ah yéen a Bébé Gouy. ku man indi loo mën di yor ci xaalis soo ko tegee. man na maa teg double bi ndax wóolu naa Bébé Gouy. waaw man ñëw man moom pare naa quoi mais faa mu bàyyi ma xool. waaw. faa ma xool quoi. waaw xool lu lekk. saa tey ngeen di xool lu moo gën affaire ay jaxaan de. teguma ci Bombardier teguma ci Jackson Senior. waaw. mais Bébé Gouy. waaw. lu ci waay ñeme teg. waaw ñeme naa ko cee teg ndax tout le temps ñooy gisante sama waay la. comprends nga maa ngi dem ay contact maa ngi koy gis maa ngi xam ci li mu nekk. lu ci waay ñeme ñàkk. li ma ci ñemee teg ñeme mu ko woon teg sax ci Balla Gaye. ñoo ko ci teg. non moom dafa mel ni. moom buy teg xaalis. waaw. du ko teg ci comme ci match xarit la koy teg waaw di xool yooyu quoi moom confiance lay demee ci mbëri. waaw mais loolu du la lor tamit di demee ci confiance wala nga demee ci xarit xaas yi nga teg de saa yi saa tey nga def nag xaas yi nga teg daa bëri de. Bébé Gouy Gui laa la wax de Bébé Gouy Gui. waaw bu laajee 10 millions nii. waaw ma génn dem ñëwaat génne ko 10 millions ñoo ñu teg ci Bébé Gouy Gui. Bébé Gouy. waaw Bébé Gouy Gui moom ñeme naa ci loolu. ah Eumeu Senior la war a bëre ñeme naa cee teg ba 10 millions Bébé Gouy Gui. moom Bébé Gouy Gui. moom Bébé Gouy Gui mais c'est ça tamit li mu la wax du jëru nga koy def maanaam ngay xool ba pare comme ni ko gars yi di xool parce que xaalis bi daa bëri de MK ah lii du ay caaxaan de saa yi day xool lu de. su ma xooloo ba combat bi kañ la Bébé Gouy Gui. dimanche ak Eumeu Junior. su ma xooloo ba mu leer ma nañu. waaw war na maa teg pour 10 millions. am na ci ñoo xamante ne. yéen a dëgg